Chidibarama yalla medan yoni yoni tut. Jamam jeviteu sirul haqinyona zolan. Mujibarama nyaywe qalla babal dom yatak. Maishobi munlen watulen bun milol munek. Chidibarama sopulen sen bokya arifi. Nyoy sen domi bayi jefe sariatu munek. Sidi Barama lablen ci pebi ta bahi bokale bay bugu lolu bokale day yengal haras direk may sob lank waame dox di hasge yo ci chona ngay de xibar sank nañ gañe yi Sidi Barama la ko dalé ci mam adama ba ci abdullah ku fi musayngo sabal Sidi Barama bay geñ bambulan gi ñass kula ki ma has ay yakamse an qawo maghrib bidomas sidi barama yalla yoni kam dan yoni ko kalen ni wat kul haqi nyona sodan sidi barama rif bu ndaw warlum ga gana ay yani singa nga mo jowi wattu len dongoy sidi barama qatirna beugalam Senani sugar ci bir me rama ju tagal ma sabay sidi barama bay allah di ak sidi barama fo mul ko malako ko ko fekke wuton gul wedet barama botam bu jek babu ko xole ci ko asaman mul ko malako li ci bir worna barama binim ga day dak saytani tadi rose le rama ju santal garamal Sidi Barama lek le maktaban ya hand ma shobi mu len dibi tahal na mahmoud Sidi Barama lar bay gaday jani merlo Barama Abdullah juni ñanaw nawe fo way lun ku nek yar xer ko len galam mu dam ndaw mbass Sidi Barama jëm bi ba nga na Barama mu lo xé dom ku ñima yimay lek lem yeen Sidi Barama yoni Dakar wa bay jare Fari gambita dusi ge ganga yingu ganda ganan labay ka baram wala le xalla no yel masiyare sidi barama faselen hadina beug yalla banere ro bay zero di sen rabbi moy sidi barama Allah yalla fay yow mako jikal amin ya rab amin